man de musuma gis catalan bu sante sane man de musuma gis castilan bu sante mbé ci musukay gis gis nga yow bo ma jëlaté ba ma won la sama mbeut ni mu mëne sa mbeut kor jor jor ali baba ku manna bu gis messi nak ni mu touté nga fokk na japp ko dafa yomb gis nga yow